salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ak sa tur ak sa sant di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu indil leen benn histoire bu doy waar histoire bu daw yaram ci diggante benn soxna ak benn liir. dafa am benn bés benn rabu àll daal di jël benn liir indi ko ci biir dëkk bi daal di ko indi ba ca église ba mu koy indi nag mu nekk ci guddi booru 2 heures du matin ca noonee ci la indi liir bi ba ci buntu église bi mu daldi fëgg teg xale bi ci buntu église bi ci la benn soxna daldi génne ci église bi daldi xool kan moo fëgg mu xool gisul kenn ca noonee mu sëgg daldi gis ab liir bu ñu teg ci buntu bi mu daldi jaaxle lool wante mu doon tamit mbégte ci moom ndax musul am doom musul am jëkkër te moom dong nga nekk ci église bi le mu daldi jël xale bi fat ko ci église bi boole ci di ko toppatoo comme na mu waree mu am nag la ko ca jaaxal lool mooy xale bi nekkul doomu aadama ni moom wante mu daldi ànd ak ngëm-ngëm mu daldi jël xale bi daldi ko fat ca noonee mu daldi fat xale bi ci fukki at ak juróom wante ca diggante boobee da daan làkkatu di yar xale bi ba mu am fukki at ak juróom ci la xale bi tàmbali di génn ci dëkk bi ngir dem jàppale ki nga xam ne moom la yaayoo ba benn bés mu daldi jël ab siwo jëm ca teen ba ngir wuti ndox wante comme da daan làkkatu mu jàpp ni comme na mu daan làkkatoo bu génnee itam kenn du ko bàyyi xel ndakate ca noonee waa dëkk bi dem nañ ba bàyyi xel ni ka moom du doomu aadama am benn xale bu daldi for ay xeer daldi ko sànde ba mu ko sàndee nag mu def ko ay yoon ci la xale bi daldi mer mbokk yi ñu ànd dem seetaan lii di am ci diggante bi ba loolu weesoo xale bi daldi xam ni ndakate moom tàkkalikoo nag xelam ndax moo ngi yore woon siwo te xamatul fa la teg siwo bi mbir mi jaaxal ko lool xamul ni moom dafa am pouvoir ci la daldi sëgg fa ndox mi tuuru mu daldi gis boppam mu xam ne ndakate moom bokkut ak doomu aadama yi te loolee moo waral ñu koy sànni xeer di ko buntu xatal loolu metti ko lool ci la daldi daw génn dëkk bi ca noonee mu daldi romb buntu église bi yaayam mi nga xam ne moo ko yar daldi ko gis mu daldi ko oo xale bi wuyuwu ko mu xam ne am na lu xew ca la xale bi daldi daw dugg ci àll bi ba mu duggee ci àll bi nag mu daldi taxaw mu xam ne fii mu ñëw tey fii du bërëbam mu daldi xool àll bi mu jeexle xamatul lu muy def mu daldi fàttaleku xam ne fee mu jóge ak fii mu ñëw du benn ca noonee yaay ji ñëw daldi ko woo mu tiit daldi soppaleku ci saa si daldi mer ndakate booba xamul ni yaay jee ñëw ci dëggante boobee la ko yaay ji dalal xamal ni ko même bu la waa dëkk bi sàndiwee walla ñu génnee la man duma la mës a génnee sama doom nga te duma la mës a bàyyi ci la ko yaay ji daldi dalalee ne ko nañ dellu ca dëkk bi nga xam ne foofu nga yaroo xale bi daldi kontaan mu bég loolu ci la ko yaay ji ne xaaral ma dem witti ay fleur ngir ñu gën a rafetal suñu église bi xale bi daldi kontaan di foo xale bi noonee mu taxaw ci la daldi xam ne ndakate moom am na lu ko yàlla may noone mu daldi gestu ngir woo yaay ji mu far xool gisatul yaay ji xamul fu yaay ji dugg
xamul fu yaay ji dem mu jaaxle lool mu xam ne lii du neen mu daldi jaaxle lool mu bëgg dellu ca village ba mu xam ne bu fa demee itam waa dëkk bi dañ koy sànni xeer mu daldi takk fitam dugg ci àll bi fas yéene wër yaay ji delloo ko ci dëkk bi mu daldi wër ba gis yaay ji ci la xamee ni ndakate benn rabu àll moo daldi jàpp yaay ji ci la daldi def ay pexe ba jël yaay ji fas yéene kaa delloo ci seen biir dëkk ba ñu ñëwee nag bay wàjj jéggi pont bi nga xam ne moo dox diggante dëkk bi ak àll bi le waa village bi jaaxle nañ lool xamatuñu seen doom bi fu mu ne ndax ba xale bi génnee ca 8 heures ci suba ba 22 heures ci guddi gisuñu seen doomu dëkk bi te xam nañ ni que dafa génn seet doomam bii noonee ñu taxaw daldi jaaxle ndax ñemewuñu dugg ci àll bi ci lañ daldi gis xale bi ak soxna si di daw di ñëw am rabu àll bu leen topp ca noonee am genn góor gu ñëw jël soxna si daldi daw ak moom ngir jëmale ko ca biir dëkk ba bàyyi fa xale bi itam bëgg topp seen ginnaaw ngir dugg ci dëkk bi ñu ne ko yow bokkoo ci ñun doo nit te yow rabu àll nga xale bi loolu daldi ko metti xamatul nu muy def ca noonee mu daldi fas yéene taxaw xeex ak rabu àll bile ngir xamal leen moom jëmu mala la yor wante xolu doomu aadama ak xelu doomu aadama la yor ci la xale bi daldi leen musal ci rabu àll bii nga xam ne da daan yóbbu seeni doom mu daldi dugg ci village bi mu xamal leen ni seen doom laa te duma mës a soppeeku jàppee leen ma ni seen doom waa village bi xam ne dëgg-dëgg ki nga xam ne moo ñu musal ci musiba bii nii kii amul lenn luñ ko mën a fay mbokk yi lii dinañ ci jàngee ni ka doomu aadama képp ku mu gis daka war a jàppee ni moroomam mbokk yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne bi ngeen bës cloche bi ngir chaîne bi gën a mën a jëm kanam ba beneen yoon